mi ngi juddoo Sabassy Faye mi Sibassor la juddoo. Sibassor ci Kaolack à quelques kilomètres de Kaolack. ñu tudd ko maamam également tudd naturellement Sabassy. maamam ab notable bu mag la foofu lay ca Sibassor. Abdoul Mbaye dafa mës a ñëw fii ci Walfadjri. mu ne dafa am problème ak jabaram ñu dem tribunal. ñu àtte ko biñ ko àttee relaxé ko Abdoul Mbaye ne bi ñu ko relaxé affaire bi jaaxal na ko parce que àttekat bi ko relaxé dafa dëggu. après bi mu laajtee ñu ne ko yow da nga am chance parce que ki la àtte ab imam la bi mu waxee loolu comme man je connais un magistrat imam j'avais pensé que kooku la ndekete Sabassy Faye mii moo àtte woon Abdoul Mbaye fii ci tribunal bu Dakar. relaxé ko. bi mu ko àttee relaxé ko ay fan yu néew teg ci ñu yóbbu ko Koungheul lañ ko sànni ñu bari jàpp ne li mu relaxé Abdoul Mbaye moo tax ñu kii ko ñu sanctionné ko yóbbu ko Koungheul mais Cheikh Tidiane mbiru yàlla da ngay defar da ngay yàq muy defar wala ngay defar muy yàq doo ci mën dara. biñ ko yóbboo foofu mu toog Koungheul ay fan di def ay weer di def liggéeyam ñu jëlee di ko fa yóbbu ko Ziguinchor. ndekete bañ koy yóbbu Ziguinchor mi ngi mel ne ba ñuy préparé Moussa ca palais wu Firawna ba. bañ koy yóbbu Ziguinchor ndekete ñoom ci seen bopp. ñooy préparé Ousmane Sonko ko war a àtte ji ëllëg. kii mooy Sabassy Faye Sabassy Faye mii bi mu rakkam jooju ñuy tudd mu tudd Sayer Faye fii la nekkoon ci faculté science science économique bu université bu Dakar. moom moo ko jële fii yóbbu ko Ziguinchor. kooku la ñuy wax ne proche Ousmane Sonko la wërta àtte nangam ak nangam ak nangam adjoint au maire je crois 16e adjoint au maire ou quelque chose comme ça waxu tappale rek parce que ñaata yoon lañ àtte fii ay nit avocat yi taxaw ne kii dafa jege diw dafa jege sax ministre tel ñu lànk ne duñ ko dindi am na fi ay yoon donc nañ bàyyi waxu tappale yooyu dama wax ne àttekat ñoom ñëpp a jàng droit xam ko mais dafa am loo xam ne Cheikh Tidiane su ko nit dul sóoraale pour mu àtte dëgg day jafe mooy ragal yàlla. xam ne àtte bi ngay àtte nii boo koy àtte sa daanaka sa tànk nga teg ci bàmmeel. et que boo ëllëgee dinañ la àttewaat. Sabassy Faye mii pour nga xam dëgg-dëgg parce que démb Pape Sané daf ko wax ne moom bi mu ko laajtee à Ziguinchor dañ ne ko waa ji quartier bu mu dëkk Ziguinchor su dul woon li muy dem tribunal tout le temps parce que mooy président tribunal départemental ba moo fay nekk imam. parce que il est tellement régulier à la mosquée donc man ngaa jàpp ne ko ragal yàlla la mais Sabassy Faye mi ak ragal yàllaam daa jékki-jékkiwul rek dugg ci moom dafa am fu ñu ko yare taalibe Mouhidine Samba Diallo la Mouhidine Samba Diallo ñëpp xam nañ ko moo nekkoon fii ci Sagne Bambara génn àdduna ci at yeneen ñu génn ñëpp xam parce que ay vidéo mi ngi ci net bi tout le temps kii mooy Sabassy Faye su ma juumul sax am na rakkam buy sëy ak doomu Mouhidine Samba Diallo donc kii buñ ne laa Cheikh Tidiane moo àtte démb pendant 11 heures de temps mu toog di déglu avocat généralu agence judiciaire état nga xam ne bi muy dem déplacé wut moom kese dafa am ay conseillers ministres yu jóge ministère de l'intérieur ministère de la justice ñoom ñëpp ñu dar ko mel na jigéen juy sëyi ngir di ko wax naan ko defal nii waxal lii pour vous dire que c'était pas une affaire simple comme toutes les autres affaires affaire bi ñu doon àtte démb affaire bu am solo mais waa ji déglu leen ñoom ñëpp ñu wax seeni wax récuser nañ ko bind na Cour suprême wax nañ lu ne mu déglu leen ba ñu paree mu àtteem ci aqulaayu tàllam ci digganteem ak boroomam te tey jii mu neex la mu naqari la fii ak 10 ans 20 ans 30 ans 50 ans les gens vont continuer di waxtaane Sabassy Faye mii comme ni ñu doon waxtaane Kéba Mbaye Ousmane Camara keneen ak keneen parce que tey li muy nekk xale parce que waa ji boo defe naa ay années 80 82 yooyu la juddu gone gu ndaw la li muy nekk gune il a pris ses responsabilités def li nga xam ne aqulaayu tàllam loolu la ko may après nag léegi advienne que pourra parce que en réalité Salma li mu def nii du ko tee aña ceebu jënam du ko tee julleem du ko tee doxi soxlaam li ko yàlla wërsëgale da koy continuer di ko am kenn mënu ci tus te loolu moo tax may dellu ci waxu Kéba Mbaye bi chaque magistrat moo koy assumer boppam quand tu assumes ta liberté di def sa liggéey ni nga ko bëggee quel que soit lu la ci mënti fekk histoire moom dana retenir Sabassy Faye mi bi ñu koy jëlee fii ci tribunalu Dakar di ko yóbbu Koungheul ensuite ñu yóbbu ko Ziguinchor yow xamoo ko kii xamu ko man xaw ma ko tey jii yàlla moo préparé woon ne lii mooy am te Ziguinchor lay amee moom Sabassy Faye mi moo koy àtte su ko àttee àdduna bépp dinañ tudd turam. Ça veut dire que